fan la ñu wékk ne commune yëpp mën nañ ko gañe. D'abord nee naa la fàttali naa la élection yi ñu def yëpp ak ndam yi nga xam ne yàlla may nañu ko jaarale ko ci Sénégalais mais loolu aussi li ñu koy may mooy liggéey ak contrat bi nga xam ne jël nañ kook askan wi donc ñuy liggéey ñoom ñuy gis naan ñu lii ngeen di def doy nañu dolli leen mais su doon dama lay tontu rek politiquement dama la naan sur 557 collectivités territoriales Benno Bokk Yaakaar mi ngi ciy contrôler plus de 530 kon mën nañ jàpp ne suñu gënee yokk suñu taxawaay ci terrain politique bi war nañu am sañ-sañ ne suñu bëgg-bëgg mooy gañi lépp donte nag foog ñu mosal leen tuuti donc foog mu am benn wala ñaar bu ñu leen bàyyi kooku dinañ fexe nu ñu ko defee ndax aussi gis nañ ne ci élection yi am na gox yoo xam ne dañ ñu fay daan kon loolu mooy àdduna beneen bi ci des mooy xam nga sànq wax naa ne boo demee ba seetlu ne sa stratégie yëpp da nga ko tegoon ci ne rek ndaw yi man la ñu àndal te élection du ci wax du ci jëf élection ci représentativité la politique li ngay xamee nit ki fu mu toll ak li mu am ci représentativité te représentativité élection moo koy may maanaam duñ la peese dañ lay wàññi benn ñaar ñett ba xam lan nga am loolu nag pour bés buñ lay compter ñu xam ñaata nga am mais day am période yoo xam ne da ngay wàcc ci terrain di liggéey di wax loolu nag dañ ko def ñun bi ñuy jug di tey bi nit ñi naan primo votant yi man damay xaar ba période révision exceptionnelle bu ubbee ma doon wax samay ndaw dem leen boobu ñun suñuy ndaw nee nañ leen carte d'identité soxlawul xaar 18 ans dem leen wuti seen carte d'identité donc le processus électoral ak code électoral sénégalais li mu wax amul lenn loo xam ne dañ ko ci wàcc amul kon tey jàpp nañ ne ku jug ne dañuy bloquer ay nit ak jug leen ngeen xeex ñun nous sommes des non violents lii tax ñu nekk ay non violents mooy dañu jàpp ne réew mi ñun ñëpp a ko bokk te dañu jàpp ne démocratie ça s'exprime à travers les urnes kon du ñu xeex du ñu boxante du ñu dem massage tamit dañuy dem nekk ci terrain bi liggéey suñu liggéey foog naa ñaari question yooyu lañ ñu laaj. jërëjëf.